أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi tedd yi ginnaaw bu nu sante yàlla sunu boroom julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyub lislaam jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla dooli sotti suñu kaw mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen nga ànd ak seen mbokk Mokhtar Dioum ngeen gën koo xam ci Njaga Dioum di taalibi Serigne Makhtar Sylla imam ñu gën koo xam ci Serigne Njaga Sylla imam ñu ngi leen di ndokkeel baax ci weer wi ñu nekk di weeru gàmmu di amaat yéene ak mbébét tàmbali xaside gi di jazbul qulub li allaamil ghuyub yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq ba liñ ci bëgg lépp ñu amee ko lu kawe suñu njort yàlla dimbali ñu defal ñu ci barke bu baax a baax ci suñu jataay yii di jataayu xam-xam di ñu ci jëriñante yàlla nañu yàlla defalal ñu ko ci liggéeyul sëñ Touba sëriñ bi nangul ñu ko su ko defee jës bu mooy kon ñoddi jazbul qulub kon day ñoddi xol yi li allaamil ghuyub jëme ko ci yàlla mi nga xam ne ku xam kumpa yi la yàlla dara nëbbuwul ci moom kon moom lépp a yem ci moom li nëbboog li feeñ lépp la xam moom yàlla sunu borom moom nag kon xol yi dañuy koy nooyal tàggatal ñu ko yóbbu ko foofu yóbbu ko ci sunu borom nga xam ne xol bi day nangul yàlla xol bi day dékku leeru sunu borom xol bi day jëfe ndigal day nangu lu jóge ci yàlla loolu lay xaside gi di def kon xaside gi day ñoddi jëmale ci yàlla mi nga xam ne dara ump ko xam na lépp moom sunu borom bokk na ci njariñu xaside gi kon ci li ñu teewlu mooy xaside guy nooyal xol la xaside guy nooyal xol la te xol nag mbokk yi yonent bi nee na woon dana xomaat ñu ne ko bu xomaatee lu koy dindi mu ne ziyaare ji bàmmeel wala jàng alquranul karim te bu nu xoolee ci xaside gi sëriñ bi dafa tàmbali rek wane ñu xéewal gu rëy gu jullit bi gën a am mooy xéewal gi ko yàlla baaxe alquran baaxe gi ñu yàlla baaxe alquran xéewal gu rëy te xéewal féetewu ko kaw léegi nag su ko defee kon xol yi kon dina ci fàttalikoo ci loolu dina ci nooyee ci loolu waaye bàmmeel buñ ko dee ziyaare ji tamit ngir fàttaliku ne ñii fi tëdd nekkoon nañ di def nii ñuy def di dem ak di dikk am ay bëgg-bëgg am ay mbébét di taxawal dara di jéem a def dara tey jii ñi ngi ni tëdd nañ seen biir bàmmeel ñu man cee fàttaliku ne ñun bés dana ñëw ñu def lii kon nag ñuy jéem a rafetal suñuy jëf jéem a góorgóorlu ci lu baax di bàyyi xel ne bis boobu dina ñëw ñooñu tëdd noonu buñ demee ba gis leen rek suñu xel mën a delluwaat ci ñoom ñu gën a mën a bàyyiwaat xel ci ñoom xam ne ñii kët du ñàkk doole wala ñàkk kattan wala yaafus moo leen indi fii déedéet du loolu leen indi foofu kon coobare sunu borom la yàlla dogal ñu dem ñu ne coobare googu dina dal suñu kaw ndax ñu ca ñooña am na ñu ci ëpp doole fuuf bu dee doole kon mu tax duñ dem kon duñ dem déedéet du lool de ndax am na ñu ci ëpp doole fuuf amoon na ñu ci ëpp alal fuuf amoon na ñu ci ëpp daraja fuuf te teewul ba suñ borom soxlaayee dem nañ kon loolu lay bàmmeel di fàttali léegi nag cës bu ci biir xasida gi sëriñ bi dañ ñu nettali ay taarix ay xew-xew yu fi amoon ay xar baax ay mbir yu fi amoon te ñooñu loolu am na fu mujjee kon nga mën cee fàttaliku ne lépp ci nettali lay mujjee nga xam ne kon say gannaaw tamit des na nettali sa gannaaw kon nga mën a góorgóorlu ca la ngay def kon daal ala kulli xaal kon xasida gi moom lañ fas yéene tàmbali tey yàlla nañu ci yàlla dolli dimbali te yàlla defal ñu ci barke ngeen ci ànd ak seen mbokk Mokhtar Dioum yàlla nañu yàlla dolli dimbali bismillahi rahmaani rahim mbokk yi kon xasida gi fii la tàmbalee di jazbul qulub sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim xasida gi nag am na téeméeri bayit ak juróom-ñett fukk ak juróom
muy 185 bayit am na ko moom xasida gi. léegi buñ dee def jotaay bu ne ñu jël fukki bayit incha allah dinañ ko jël kon 17 fois semaine bu nekk kon 17 semaines 18 semaines la ñuy soxla wala 19 semaines pour jeexal xasida gi incha allah kon ñu fas yéene koo tàmbali tey xasida gi nag ni ma ko waxee woon sànq sëriñ bi defulu ko tarjumaan dafa ñëw rek ne bismillahi rahmaani rahim am na ñu ne nag amoon na ko waaye sëriñ bi moo ko dindi waaye nag ñun amuñu ci lu ñu leer lañ ci xam daal mooy xasida gi bismillahi rahmaani rahim la tàmbalee sëriñ bi daal di ne alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin ma jamian niami sëriñ bi nee nañu bismillah ci turu yàlla la ñuy tàmbalee suñu wax arrahman yàlla mi yërëm bépp mbindeef ci àddina arrahim yàlla mi yërëm ëllëg yowmal xiyaam ña ko soob loolu lañ koy firee kon yonent bi daf ko digle woon ne jullit bi lu muy def lu ne na ko tàmbalee ci bismillah ndax yàlla defal ko ci barke léegi kon sunna la nit ki lu muy def ci lu baax tàmbalee ko bismillah sëriñ bi tàmbalee na ko bismillahi rahmaani rahim mu ne alhamdu lil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin ma jamian niami mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yi lil xaqi ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy dëgg mooy aji dëgg yàlla mi nga xam ne du fi jóge amul fenn fu mu tàmbalee kooku kon mooy dëgg ku ne rek am na foo tàmbalee loolu mooy tax nga doon bindeef yàlla nag moom amul fu mu dalee moom moo tax mu doon yàlla kooku nag kon kookoy ki dëgg ndax ku fi jóge rek kon am na bis boo xam ne wala am na jamono joo xam ne doo nekkati léegi nag suñu borom nag moom loolu moom rek moo ko yeyoo kon moom amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem kon moom mooy dëgg alhamdu kon mboolem xeeti cant yi lil xaq ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy dëgg almubiin moom yàlla mi nga xam ne leer na maanaam mooy ku bir abaana mubiin mooy ki bir moom sun borom ci wet nga xam ne mi ngi feeñalee boppam ci yi mu sàkk ci ngay xamee ne yàlla ku leer la ku bir la asamaan dara teewu ko te daanuwul ki ko téye mooy kan mooy kàttanu sunu borom tabaraka wa taala suuf yaatu na xoolal ni mu niñ ci li ciy tegu ci kawam yépp lum diis suuf a ngi la téye ki ko téye mooy kan sunu borom tabaraka wa taala kon kookoy ki bir kon cant yi ñeel na kooku mboolem cant yëpp ba mu bindagutoon dara moom amul fu mu dalee moom sunu borom amul fu mu tàmbalee bindagul dara muy sant jëmmam ci kon loolu benn la ci xeeti sant yi mu dem ba bind mbindeef bindub jaam digal ko ay santaane jaam yooyu di góorgóorlu yàlla sant jaamam boobu di def lu baax di wéy ndigalam mu ne ni'mal abdu sama jaam bi ka baax sant na ko moom yàlla sant na jaamam boobu kon ñaareelu xeetu cant gi noonu ñetteelu xeetu cant bi jaam bi yàlla bind mu yëg xéewal yi ko yàlla defal muy delloo njukkal yàlla sunu borom di ko sant naan ko yàlla maa ngi lay sant ci xéewal yi ma defal kon ñetteelu xeetu cant baa ngi noonu ñeenteel bi ñun ñii ci suñu biir ñuy defante lu baax di santante kooku ñeent la ci xeetu cant gi kon loolu tax ñu naan mboolem xeetu cant yi maanaam ñeenti xeeti cant yi lillahi ñeel na yàlla ndax loolu lépp day delluwaat ci yàlla ndax yàllaa ñu sàkk yàllaa sàkk xéewal yi yàllaa sàkk li nga may defal yàllaa ko sàkk xel ma nga am ba defal ma loolu yàllaa la ko jox kon lépp day delluwaat ci yàlla alhamdu mboolem xeetu cant yi lil xaq ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy dëgg al mubin te bir man yàlla mi nga xam ne kawnuhu nekkam yabin bir na liye ñeel ma yàlla mi nga xam ne taxawu na ma féete na ma foo xam ne man Sëñ Tuubaa taxawu ma jàppale ma ba ma yëg ne sunu borom lim ma defal weccewute kenn lum defal keneen kon nag lim ma defal rëy na kawe na waaye nag ñoo ngi koy sant tamit
alal kitaabi ci téere bii di alquran al mustabiin bi nga xam ne moom it leer na nañ bir na moom alquran yi wax la ju bàyyeekoo sunu borom mu leer nañ amul luñ ci soppi amul lu ci nit mën a defar amul kenn lum ci mën a wëlbati kon kooku leer na moom alquran jooju muy xéewal gu réeréeréy goo xam ne tamit sant nañ ci yàlla kon sant na yàlla ci xéewal yi mu ko defal moom sëriñ bi taxawu gum ko taxawu waaye sant na ko tamit ci téere bii nga xam ne xéewal la maa jami'an ni'ami ak mboolem xéewal yi ndax xéewali yàlla yi bari nañ kenn mënu koo wàññi waaye xéewal bi ci gën a mag kon mooy téere bi moo tax mu beral ko tudd kon nag ndax ku gën rek mu ngi gënee ci alxuraan ku la gën rek mu ngi la gënee ci alxuraan ku la gën a toppatoo téere bi moo la gën ku la gën a fonk téere bi moo la gën ndax yàlla sunu borom mi ngi gën a lee ci alxuraan ñi ko jàng di ko jàngale ñooy ñi gën dëkk ba mu wàccoon moo gën ci dëkk yi ka ko yàlla wàcce woon ca moom moo gën ci nit ñi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gëm ko wàcce moo gën ci guddi yi waaye weer woon ko wàcce tamit moo gën ci weer yi kon nag kuy gën yaa ngi gënee ci alquran ahmadu rabbi alazim hamdan kathiran la yarim musalliyan ala karim qaada alwara lil mun'imi ahmadu dinaa ko sant rabbi sama borom alazim mu màgg mi hamdan cant kasiran bu baree dinaa sant yàlla lu baree bari laa yarim te du dog du taxaw sant gi ma koy sant du arrêté day wéy rek di continuer musalliyan may aji julli nag ma aji ñaanal xéewal ala karim ci ku tedd gi mu yonent bi la ci jublu may ñaanal xéewal nag ki nga xam ne ku tedd la kon maa ngi sant yàlla sama borom mi nga xam ne ku màgg la cant gu baree bare koo xam ne du dog waaye maa ngi julli nag ci ki nga xam ne ku tedd la xaada womatal na ma moom sun borom wala boo xaada womat na moom yonent boobu nga ku tedd kooku womat na alwara mbindeefi lil mun'imi jëmaleen ci yàlla mi nga xam ne mooy joxe xéewal yàlla mi nga xam ne mooy xéewalaakoon moom mooy joxe xéewal lil mun'imi jëme ci yàlla mi nga xam ne mooy joxe xéewal kon sant naa yàlla sama borom mu màgg mi sant gu baree goo xam ne du dog mooy julli nag ci ku tedd ki nga xam ne moo wombat mbindeefi jëmaleen ci yàlla mi nga xam ne mooy joxe xéewal ashkuru zal arshil majid shukran yulaqihi mazid musalliman ala alwahid bi kalkali wa kalimi ashkuru dinaa ko delloo njukkal ashkuru dinaa ko gërëm zal arshi borom arash muy sun borom al majid mu màgg mi sun borom mi nga xam ne ku tedd la dinaa ko delloo njukkal dinaa ko sant shukran sant yoo xam ne yulaqihi dana dajeeg dana dollenteeg mazid ay dolli dina bu ma santee rek ak dolli ñëwaat kon dinaa ko sant yoo xam ne dana dajeeg moom ak yi dolleel ay dollil dina dajeeg moom musallima nag may dolli ñaanal mucc alal wahid ci nga xam ne amul morom ki nga xam daa wéet ci li ko yàlla defal mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant googu may sant yàlla di ko delloo njukkal nag maa ngi koy defee bi calcul ci sama xol wa kalimi ak ci samay kàddu dinaa delloo yàlla njukkal yàlla mi borom aras yàlla mu tedd mi ay sant yoo xam ne danañ fekkante danañ dajeeg ak ay dolli ndax yàlla moo ko wax ci alquran ku ma sant ma dolli la in shakartum la azidannakum boo leen santee rek ma dolli leen waaye donc maa ngi ñaanal mucc tamit ci ki nga xam ne ku wéet la ci li ko yàlla defal moo gën gi mbindeef moo gën ci lu yàlla yónni mooy ki tëj yonantu yàlla yi waaye mooy ki nga xam ne moom la yàlla tànn ko gënal ko ci kaw yonent yëpp gënal ko ci mbindeef yi kooku nag kon wéet na maa ngi koy ñaanal kon mucc loolu lépp nag maa ngi koy defee ci sama xol ak ci sama làmmañ shakartuhu iz qassani bi xidmatil ma xissani za xidmatin fil alani lahu wa fakka walami shakartuhu santoon naa ko de moom sun borom iz qassani jamono yi nga xam ne jagleel na ma bi xidmatil ma xissani ci ma liggéeyal ki aji far kéefër ki nga xam ne moo fi jële kéefër asani ki nga xam ne dara jaam kawe na lool za xidmatin may boromu liggéey fil alani ci lu bir ci lu leer ma ñëpp xam ne wala mu leer naññ ne man liggéey katam laa jaamu bi yàlla laa di liggéey katu yonent bi lahu ñeel na ko ci
liggéey googu ma koy liggéeyal ak cant si may sant yàlla ñeel na ko wa fakka dindi na maanaam sunu borom dindi na wala mi sama jéng la ma gàllankooroon la ma téyewoon yàlla defee na ko ci sant gi ma koy sant ci liggéeyal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dindi na ci xomb yi waaw li ma gàllankoor yëpp yàlla dindi na ko kon foofu la page 2 bi jeexee kon fii li mu doon wax daal mooy sant na yàlla mi dëgg waaye julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaan na sun borom mi màgg mi julli ci ku tedd ki daal di santaat borom aras waaye sant gi daa mel nii doyulu ci mi ngi sant rek ndax nee na santoon naa ko sax ca ba ma jaglelee xéewal googu muy liggéeyal ki far yéefar ki nga xam ne borom daraja la ku kawe la may nekk ku koy liggéeyal ci liggéey bu leer bu bir ci lëgu ñeel na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam cant gi ma koy cant ak liggéeyal gi ma koy liggéeyal sant gi may sant yàlla ak liggéeyal gi ma liggéeyal yonent bi ñeel na ko moom yonent bi waaye yàlla tamit dindil na ma sama jéng loolu mooy page 2 bi kon ñu ñëw ci page 3 bi am na ci yoo xam ne sax page 1 lay doon kon page 1 mën nañu wax page 1 bi rek kon léegi ñu ñëw ci page 2 bi kon mooy beneen xët wi ci topp laa bëgg a wax rek xëtu njëkk waa ngi noonu moom lañ jeexal noonu xët wi ci topp mu ne lahu xitaabi daaya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agradiya zaada li daaril karami mu ne lahu ñeel na ko xitaabi sama wàqante nee na nag kon li may sant yàlla ci xéwal yu bari yi ma defal moo tax doylu ma ci moom maa ngi wax ak moom daaya di ko ñaan nag bi ma ca la nga xam ne yuhibbu dana ko bëgg maadiya dina ko gërëm la nga xam dina ko bëgg dina ko gërëm daal maa ngi ko cay ñaan wa qaada li womatal na ma nag agradiya samay mbébét samay xemmem teef ñoddiloon na ma ko zaadan mu nekk yóbbal li daaral karami ci këru gu mu jiga kër gu tedd ga kër ga nga xam ne fa la yàlla di fayee waaw fa yàlla di fayee nag kër gu tedd la moom sama yóbbal lay doon nag xemmem yi ma yàlla defal sama xemmem teef yi ma yàlla ñoddil nee na yóbbal la ci kër gu tedd googu muy bis penc kon nee na lahu xitaabi daaya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agradiya zaada li daaril karami nee na kon maa ngi waxanteeg saa borom di ko ñaan ci lim mu bëgg ak li mu gërëm ci la nga xam ne gërëm na ko ñoddil na ma nag ay xemmemteef ay bëgg-bëgg samay bëgg-bëgg ñoddil na ma ko jox na ma ko waaye nag mu som nekk sama yóbbal ci bis bu tedd ba boo naa ko ne ko yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana shkur sa'yana bil muntaqal muhtarami boo naa ko juróomi yoon ne ko yow sunu boroom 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 ushkur sa'yana yàlla nga sant sunuy jëf yàlla nga gërëm sunuy jëf yàlla nga ko def nag bil muntaqa ci daraje muntaqa al muhtarami ki nga xam ne warmaal nga ko lil mustafa alladi turaam lahu salaatun wa salaam maa imtidaaxi kulla aam rumtu min al mukarrimi mu ne lil mustafa ñeel na mustafa wala boog mën nga wax ne mën nga ñëw ci xab bu mujj bi ne rumtu maa ngi sàkku min al mukarrami ci yàlla mi aji terele maa ngi sàkku ci moom lil mustafa ñeel mustafa alladi moom mi nga xam ne turaam sàkku nañ ci moom lahu mu ñeel ko salaatun dolli xéewal wa salaamun ak dolli mucc loolu yàlla ko sàkku yàlla moo ne man ak samay malaaka maa ngi julli ci moom kon nag maa ngi sàkku ci yéen ngeen julli ci moom kon nag sàkku naa ci aji tedd jooju noonu ñeel na kook nga xam ne nag sàkku woon nañ ci moom mu ñeel ko dolli xéewal ak dolli mucc maa am tidaax yi ànd ak sama tagg yi kulla am ci at mu ne mu ne salli ala man jaal qutbal wujudi xiina xal wa alihi zawin xal wa sahbihi wa karrimi mu ne salli yàlla nga dolli xéewal ala man ci ki nga xam ne in jaal defo na qutbal wujud def nañ ko daal mu nekk njiitu ñi am mooy seen njiit ñi yàlla amal mooy seen njiit xiina al jamono ba mu wàccee rek la doon njiitu ñëpp doon kilifa ñëpp wa alihi ak waa këram maa ngi leen di ñaanal yàlla dool leen defal xéewal zawin nexal ñoom ñi nga xam ne ay borom mi may lañ wa sahbi ak ay saxaabaam yàlla dool leen a xéewal wa karrimit dool leen a teral kon nag maa ngi ñaan xéewal ak teraanga yàlla defal ko ki nga xam ne def na ko muy njiit
jamono ba mu ganee feeñee jamono rek la doon jiit maa ngi koy ñaanal tamit waa këram ñoom yi nga xam ne ay am nañ ay may maa ngi koy ñaanal saxaaba yi nga xam ne ànd nañoo moom te gëmoon ko ñoo ñëpp maa ngi leen di ñaanal xéewal ak teraanga bayit bi ñu mujjee ci ñaareelu xët wi muy salli ala man ju'ila xayra nabiyin fudila xiina abunan jadala fi tinihi wa azimi mu ne salli yàlla nga doole xéewal bu la neexee nga jël bayit mujj ba wa azimi ta nga màggal ko yàlla nga doole xéewal te màggal ko ala man ci ki nga xam ne ju'ila defef nañ ko xayra nabiyin muy gën gi yonant fudila ñu gënal ko moom xiina jamono ba nga xam ne abuna baayam sunu baay ñun ñëpp muy Adam in jadala tër nañ ko fii tiinihi ca ban ba nga xam ne Adama tër nañ ko ca ban ba war koo sàkk sun borom sàkk ko foofu la yàlla defee yonent bi mu nekk gën gi yonent nga xam ne yàlla teel na koo def teel na koo tànn teel na koo gënal ci ñëpp ca jamono bu sore mu jamono bi nga xam ne sunu maam Adama mu meññ ñëpp sax yàlla sàkk gu ko mën nañ wax loolu yàlla ngi koy waajal a sàkk def ko di nga xam ne am na fu muy tàmbalee moom Adama moom muy sunu borom di ko tàmbalee sos rek fala daal di defee kii nga xam ne mooy Seydina Muhammad mu gën gi yonant kon yàlla teel na koo tànn loolu lépp day wane ne màgg na moom yonant bi sallallahu alayhi wasallam ko yàlla màggal la kon nag nañ ko màggal yàlla jaare ci màggal suñu mbir yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu